mbindum Sëriñ Tuubaa bi nga xamee ne dañ koy jële ay quelques bayit di ko firi ci te ñu ñëw ci bayit Cheikh Ahmadou Bamba yii ñu diglu ko te ñëwaat insha allahu taala. sababu ghaybati anna allaha arada an anala minhu jaha wa an akuna safi'an li qawmi wa an akuna khadiman fi dawmi. ghaybatiya mu ne sabab li tax ma fàddu sama fàddu gi ma fàddu li ko sabab anna allaha arada an anala minhu jaha mu ne yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg ay daraja comme ça fàddu gi ma fàddu yàlla da cee bëgg moo ñëwee ma am ci ay daraja ay maqaama wa an akuna shafi'an li qawmi bokk na ci sabab bi ba teg mooy su ma ñëwee alla yawmal xiyaam fa nga xamee ne ku ne soxal na ku la fa tin ma tinu fa samay nit ñi nga xamee ne ñoo doon topp sama ginnaaw di diglu samay ndigal di bàyyi samay tere di aw fi ma aw wa akuna xaadiman fi dawmi ak man Sëriñ Tuubaa fàddu gi li ko sabab bokk na ci mooy ma nekk ba ma nekkee daw mi ma nekk alqaadim mooy koo xam ne liggéeykatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaadim mooy mbindaan masha Allah moo tax mu ne waa sababu ghaybati anna allaha arada an anala minhu jaaha wa an akuna safi'an li qawmi wa an akuna xaadiman fi da bisu keroog lañ ko bu max ca yirma daldi ko suul ne gaay Ibrahima daldi ko mërmëral di rey di saaga ba ñu dellu see ñu fekk Daam Hunaaka. di musaaka moo bay di moom moo ko wax jëmale ko Seydina am na ko keroog gaa yi nooy dañ laa suul bu max la ci kàmm suul la fa bañ la fa suulee nag daal di koy mërmër comme ça ni ñu def jaag bàmmeeli waaye nag nee na booba bañ ko suulee ba lépp nee na ñoo ngi doon reetaan ak di ségéré ak di ko saaga waaye nee na keroog ba nga xam ne dellu nañ seen kër nee na bañ àggee fekk nañ fa Seyxuna Ahmadu Bamba foofee daal di moo tax ma ne ñu fekk Daam Hunaaka mooy ñoom jàpp nañ ñoom daam fii noonu suul lañ ko daam moom du jugaat waaye nee na bañ àggee ñoom fañ jëm nee na bañ fa àggee nee na dañoo fekk Sëriñ Tuubaa nekk foofee toog fa. li balsasin min jaysasin xawaytu fillahi wa rasuli ma nawaytu. moo tax ma ne min jaysasin ba mooy atum 1313 li balsasin ba atum 1332 mooy bi mu ñëwee ñaari baam fi ñaar at mu ne xawaytu làq naa fillahi ci yàlla wa rasul ak yonenteem bi maa nawaytu lépp loo xam ne yéene woon naa ko rek keroog ci atum 1300 ba ma dellusee ba am njëriñ ñaari at laa làq mboolem la nga xamee ne yéene woon naa ko kon Sëriñ Tuubaa kon ba mu tukkee ba ñëw kon lépp loo xam ne yéene woon na ko rek nee na keroog bis boobee laa ko am mooy lépp lu ma yéene woon ci yàlla ak ci yonente bi rek nee na keroog bis boobee laa ko am